أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi yëkkati nuyoo bu sell bu tedd bu toll ni jëmm yi nga xam ne ñoom laa ko jëme te mooy Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Khalil di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol bokkam Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Jili ak seen mbokk yi ñu àndal yépp ñu tegal ñu ko ci loxol Serigne Aboul Baraka mu tegal na ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Mountakha di jéggalu bu baax nag ci jataay bu yàgg bi waaye di ñëw ak yéen ci ab tënk bu gàtt ci jëmm ci tedd ji di sëñ Ibrahima Khalilullahi njëkk loolu sëñ Alhaaji Fadilu Bousso mu sëñ Abdul Karim al imam ñu ngi may yóbbante ne ay kàddoom da koo dugal ci biir sama kàddu yi jataay bi daa xaw yàgg ci moom waaye ay kàddoom dugal na ko ci samay kàddu bokk yi jëmm gi ni gi ñuy waxtaan ju xam ne ñuy fàttaliku ren monsieur Ibrahima Khalil mi ngi bokk ci ñi suñ borom doon jungi ci alquranul karim di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi am na ci góor yàlla yi ñoo xam ne li doxoon seen diggante ak seen borom def nañ ca lañ man lépp fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir ñenn ñi matal nañ ba dem ñenn ñaa ngi fi di ndéggandiku ngi bokk ci sët yi sëñ Tuubaa doon ñaan di wax ni yow suñu boroom nag ma may sët yoo xam ne dañuy yeesal yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tajtahidu di bokk ci sët yi nga xam ne ñoom la sëñ bi doon ñaan naan wahab lana durriyatan tadumu ala amala saaliha ya qadim moom sëñ Ibrahima Khalil doomi Cheikh Mouhamadul Fadal doy na sëkk adresse boo ko waxee rek ñëpp xam waaye bokk ci askan wu tedd ci waajur bu jigéen di Tayba Mbàkke ñu ko séq ak Tayba moo tax bi sëñ Fàllu Jong di wax léegi ñaari jëmm yi ñu tànn ren dañoo bokk menn maam monsieur Ibrahima Khalil ak taalibeem ba mbokkam ma Baye Marouba Sylla moo tax muy suñ borom lu mu def rek noonu la Cheikh Ibrahima Khalil waajuram mooy soxna Maariyatu Sylla ñu ko daan wax soxna Maar Sylla soxna Maar Sylla sëñ Ahmadou Bamba Fakhuja mooy waajuram sëñ Ahmadou Bamba Fakhuja mi tafsir Ahmad Ndumbe Maar Sylla mooy waajuram tafsir Ahmad Ndumbe Maar mi nag moom yoonu murit gëstukat yépp xam nañ bi Maam Mor Anta Sali wàcceeb liggéey moom mii moo ko jullee moo dénk mbooloo ma moo ko taxaw ndax wëllëree ma woon moom sëñ Ahmadu Ndumbe Maar Sylla moom soxna Maar Sylla mii mook soxna Xari Daaru mii wajuru soxna Maymuna as-Suxra soxna Maymunam sëñ Tuubaa ak soxna Xari Mbar mii wajuru sëñ Abdou Samad ñoo bokk wenn wajur kon sëñ Khalil mook soxna Mayum sëñ Tuubaa ak sëñ Abdou Samatum sëñ Tuubaa ay doomi ndey lañ seen ñetti wajur yi ñoo bokk benn baay kon jàpp naa ne loolu doy na sëkk ci askan wu tedd moom sëñ Khalil soxna maar mii soxna Marema Dia mooy wajuram soxna Marema Dia mook soxna Faat Dia ñoo bokk ndey ak baay soxna Faat Dia mooy wajuru sëñ Moustapha Abdoul Khadir ak sëriñ Sidim si Abdoul Khadir te gisaat foofu itam bokk goo xam ne bokk gu dëgër la Cheikh Ibrahima Khalil mi ngi bokk ci néeg bu ñuy wax gomaay bokk ko kilifa yu bari sëñ Massamba Mbàkke ci la bokk si Abdoul Ahad mu sëriñ Chouaib sëriñ Sidi Abdoul Khadir ak ñu bari ci yoonu murit muy néeg bu tedd muy néegu gomaay foofee la sëñ Khalil bokk mu feeñ jamono ca Daarul Muxti atum 1950 sëñ Fall lu jël aw kayit bind ca bu dee góor Ceerno bu dee jigéen soxna May Baye Alaaji Fall boobu nett la ma ne
Baye Alaaj Fall Yoro nettil na ma ne àjjuma ji nga xam ni moom la sëñ Fallu mujj def ci kaw suuf bàyyam da ko fa yónni mu ñëw fekk ko mook sëñ Xalil képp sëñ Fallu di tooñ sëñ Xalil jël loxoom bu tedd ba teg ci boppam naan ko yow de dañ laa jaawale woon bi nga feeñee jamono dañ maa wax jigéen la ba ma ne nañ ko tudde soxna May ginnaaw bi ñu ne ma góor la looloo taxoon ba muy bind kayit mu bind bu dee jigéen soxna May bu dee góor Ceerno kon borom Daaru Muxti la ko sëñ bi tudde borom daaru nag mooy adadul ayman li Cheikhna Ahmad al Qadim mooy loxoom day jooru sëñ Tuubaa bu la sëñ Fall doon wax ne man ak sama mag yu baax ja suñu bàyyi kenn dañoo jàngal bañ ne ar mu yaruñu bañ ne nër mu yenn bañ ne jar kookee la tuddee sëñ Xalil mu feeñ jamono ca Daaru Muxti moom sëñ Xalil li waral feeñ jamono Daaru Muxti nag mooy waajuram sëñ Fall lu ko féetaloon soxna May mu nekk foofee fa daaru fa moom waral mu feeñ foofee bàyyi Cheikh Awa Balla mu sëñ Fallu nee na bi sëñ Xalil feeñee sëñ Fallu dafa wax soxna May ne ko sëb cër a ngi noonu ndax li mu ko tuddee borom Daaru Muxti ba nopp bi yëkkati ko jox ko mu yóbbu ko këram waaye bëgg gi mu bëggoon sëñ Fallu daa teel a feeñ ci bi mu doonee ndaw da daan ñëw ci kër gi soxna May di ko jël si bu ñëwee sëñ Fallu ne ko waaye demal waay nee na buy dem sëñ Fallu ne ko nii boo demee rek nii rek boo demee ñëwaatal xam ne loolu daa feeñ ci relation bi nga xam ne teel naa dox seen diggante moom sëñ Fallu bëgg ko sëñ Fallu teel a bëgg moom nag bi mu matee dal jàng sëñ Hasaasi si moom bu baax moom ñu xam nekkoon ci gëjee ji jaar na ci moom ci njàngoom alquran dem na Mewnu doon ko teel a mokkal alquran bi fi sëñ Fallu jóge fukki at ak juróom ñett la am mu jàng alquran bind ñetti kaamil loolu day wane ak teel a mokkalam bind na kaamil bu njëkk bi moom ñëpp seere nañ ci ne jox na ko sëñ Fallu ñaar yu njëkk yi nag la ñuy wax waaye bind na kaamil jébbal sëñ Fallu bëccee loolu ne ko dinaa la yóbbu mag nee na sax mook sëñ aafe pikiru woon nañ ba noppi ba war a dem far at moomee ci la sëñ Fallu dem ci dellu ci ku baax ki moo tax demuñu moo tax bi sëñ Fallu jógee sëñ Muru doon na ko bëgg a yóbbu ba mu yàgg mu xam ne la ko sëñ Fallu waxoon faaw mu ñëw mu bàyyiwaat ko moo tax it dem na Makka ba doyal diggam ak sëñ Fallu mën nañ cee wax yu bari yuy wane seen diggante ñoom ñaar di ko sëñ Fallu bëggee woon bokk na ci yooyee li ma nettali diggante ak soxna May léegi mooy sëñ Fallu jox ko soxna May ba noppi bu ñëwee ci kër yi bu ko soxna May jël see mu ne ko boo demee dellu si waatal bokk na ci itam daa toog benn gis ca Ndindi moom sëñ Fallu sëñ Xalil di dàqanteeg sëñ Moustapha Alaaji Baara sëñ Fallu woo leen ne leen yéen ñan ku ne ci ñoom ñaar présenté sa bopp mu ne leen ndax jébbalu ngeen ñu ne ko déedéet sëñ Fallu làbb ci jibam jox leen ne leen kaay leen jox ma seen bopp ma nangul leen ko nga xam ne moom sëñ Fallu jébbalu directement sëñ Fallu ne ko kaay jox ma sa bopp ma nangul la ko loolu nag yombut te loolu am na ko sëñ Fallu am na bis mu am lu mu bëgg ci sëñ Fallu weccat wu mu bëggoon ci sëñ Fallu mu jël aw kayit bëgg ko ca bind ba mu yàgg mu ne sama bind rafetagut daal di jël kayit wa wax ca la mu bëgg ci lim tif la ko ci kayit wa daal di koy lem boole ko ci leetar yi ñu doon jox sëñ Fallu ci daayira yi sëñ Fallu di jël leetar yi di ko jël ba accès ci leetar boobu daal di koy lemmi ne ko def lii daal di xool seen ko mu toog na li mu ne waaw ngóor see dëkk dama ko def boo ko ba mu ñëw ne ko Xalil xanaa yaa def lii mu ne ko waaw Mbàkke maa ko defit mu ne ko nii nga ma wax bu mën la tontoo woon noonu doo ko xam daal di yëkkati lim ba mu tuddoon ci kayit wa jox ko moom sëñ Xalil te lim ba la tudd rek tifle ko ci kayit bi daal di koy lem mooy teel naa am pas-pas ci sëñ Fallu xam ne sëñ Fallu xam ne lépp mën na lépp te booba tuut tànk la ci zahir bokk na ci yooyu mook sëñ Afiya mas na ñoo jàngi ba ñëw sëñ Fallu jox leen ab laax ñu koy jëfandikoo mu leen ni ngeen ci def ndox ñii war ndox mu ci def amuñu ko ñu tàmbali jëfandikoo sëñ Fallu ñëw ci raxaso bi ñoo raxaso bu mu ñu kukk as ci daal di def ci laax bi ne leen bismillah am góor gu fa nekk ne ko lii day ci suñ dëkk dañ daan wax ne ku ko jëfandikoo am raxasu bala ngaa génn àdduna di nga dugg kaso sëñ Fallu ko bañ koy wax day sama tuut tànk yi taxuñ may waxu kaso sama ñii taxuñ loolu lépp jaar na fi ak Cheikh Mouhamadul Fadel moom sëriñ Xali mu digganteem ak waa kër sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ginnaaw sëñ Fallu sëñ Abdul Ahad moom moo fi nekk
sëñ Abdul Ahad mii am jaar-jaar yu bari yu am ak sëñ Xalil. sëñ Xalil dafa nekk ca Gabon ki ko luye woon ñu am jafe-jafe ñoom ñaar ba mu indil ko ab plainte sëñ Xalil digg bëccëg mu tëdd seex maam si mu fa nekkaloon di ko ataayal ba mu yàgg mu ne gammu daal di gis sëñ Abdul Ahad mu ne ko damaa ñëw ngir xàttali la dox sa diggante ak waa ji xanaa bu ma doxoo sa diggante ak moom sa xel dina dal sëñ Xalil ne ko waaw nee na waawoo jooju soxna si toogoon di ko ataayal mi ngi doon dégg waawoo jooja ba mu jógee ci pas-pasam daa jël maanaam convocation bi dugal ko ci taal bi lakk jóg wuy ji fañ ko woon bañ àggee kenn waxu ko dara mu dellu siwaat ba mu ñibbisee Touba dem ci sëñ Abdul Ahad di ko sant ne ko defal nga ma lu rëy a rëy ba ma ko nettee sëñ Abdul Ahad ne ko Xalil da nga dem murit rek baat boobee sëñ Xalil neen lu ma mës a dégg ci sama no bii looloo ma ko dàqal jóge ci sëñ Abdul Ahad mu ne ma Xalil da nga dem murit rek la daan wax ne jàll na ma miraas sama bopp ba mu jeex jox sëñ Abdul Ahad ngir baat boobu ma dégg ci moom ngir loolu pas-pasam moo ko may doon koo xam ne bokk na ci lox diggam ak sëñ Abdul Ahad mooy sëñ Abdul Ahad yëkkati na doomam jox ko waaye sëñ Abdul Ahad itam teraanga yu baree bari dox na seen diggante lu ci lu nekk sëñ Xalil daan ko yëkkati ko yóbbu sëñ Abdul Ahad sëñ Abdul Qaadir moom ñoom ñaar dafa doonoon xaritam di baayam di sëriñam moom sëñ Abdul Qaadir mii sëñ Xalil daana wax ne ku dul sëñ Fallu li ma sëñ Abdul Qaadir def mu ne ko xam naa ne jeex na Touba comme Touba laa ko jënde woon kenn du génne dara Touba ñu di ko sànni Ndakaam kay pas-pasu doomi sëñ Touba yi jënd gi mu ko jënde Touba mu jeex mu sànni ko Ndakaaru soxna moom mi loolu la doon bañ diggam ak soxna May moom wax naa ko léegi da doon xaritam lool sëñ Fallou joxoon ko ci ndawam yu seqoon teraanga yu baree bari ba bi muy sëy soxna May di jógee sëñ Xalil teraangam yu mos a dagg seen diggante ak moom diggante ma njabootu ko sëñ Fallou gi itam Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil bi fi sëñ Fallou jógee dafa jël léppam jox ko daf ko wajur def ko sëriñ muy xaritam di soppeem sëñ Moustapha Fadilu bàyyeel na ko ñaari doomam sëñ Xalil jënd na oto jox ko liggéey yu am solo santoon na ko ci kër Cheikh Mamadou Fadel mu taxawe ko diggam ak Alaaji Baara noonu la demee sëñ Xalil jënd na oto jox ko Alaaji Baara bàyyeel na ko doomam loolu lépp day wane ne relation bi amoon seen diggante ñoom ñaar diggam ak sëñ Abo mii sëñ Fàllu boole na leen ci am néeg juróom-ñetti at ñoom ñaar mu doon xaritam lool sëñ Abo daana wax ne sëñ Xalil day sas su ma ko mas a sas dolli na ci luñ toll daana am na addi jum daan séqal man joo xam ne daan wax ne ma ko jox day wax ne sama diggante ak yow ak yàlla te addi ju yéemal daana wax ne li ma jox itam kenn joxuma ko ci ñi ma bokkal bokk na ci diggam ak njabootu sëñ Abo mi itam sëñ Xalil jënd na oto jox ko moom itam kon nga gis ne sëñ Saalix sëñ Mun Musaa Fadil sëñ Alaaji Baara ba ci sëñ Abo ku ci nekk sëñ Xalil jënd na oto jox la ko loolu day wane pas-pasam bu rëy waaye diggam ak sëñ Bachiru wax nañu moo ko njëkk a tudde doom sëñ Bachiru moo njëkk a tudde sëñ Xalil doom ci waa kër sëñ Fallu sëñ Xalil tudde na ko doom sëñ Bachiroo nga ne diggam ak sëñ Abdou Fatah ko nekk ñoom ñaar tudde na sa waram doom noonu nga koy toppee ci waa kër sëñ Fallu yëpp ku ci ne relation bi mu amoon sa diggante bi ba ci waaye bàyyi saxu bàlla bi nga xam ne moo mujj a feeñ ci waa kër sëñ Fallu ku ne dégg na témoignage yu am solo yi mu defan ci moom ak diggante bi ñu amoon ñoom ñaar loolu lépp li muy wane mooy diggam ak ay bokkam boo demee Daaru Salaam fekk fa sëñ Abo moom soxna May mu sëñ Mudu Maamun benn la yoon boo demee Daaru Moxti fekk fa sëñ Siidim sëñ Mudu Aw Balla boo demee ci seex yi foo dem sëñ Xalil amu foon volontaire ndax dafa yaatu woon te yaatal jël boppam jox ay bokkam ak waa kër sëñ Tuubaa yi daana wax ne man nit sëñ Tuubaa laay xool ci moom sëñ Tuubaa laay xool ci moom diggam ak taalibe yi sëñ Tuubaa yi noonu la meloon taalibe yi moo waroon mu wax ne 72 ba léegi mosuma wàcc ab yooyu continent bu nekk dem naa fa lenn képp moo ko daan tax a jóg muy xettali taalibe yi sëñ Tuubaa yi fu mu mas a dem wutu fa am amam waaye xettali taalibe yi sëñ Tuubaa yi ko taxoon a jóg ndax bu daan dem nee na day dem ca barabu sëñ Fallum jàkkaarloog booy jur mu tedd wa ne ko fii ma jëm day
njabootu sëñ Tuubaa fa nekk ñoo xam ne dañ maa def seen buntu seen diggante ak sëñ Tuubaa ma bëgg képp koo xam ne wax na ma fa aajo mu dugg ci sama nopp bii aajo ji na faju képp ku ma xool sama bët bii muy bëtub yërmande la mu bëgg lépp na ko suñ borom defal te dama ko daan waxee ne la ko suñ borom daan defale musta dem fenn ni diis ko aajo te aajo jooju fajuwul mu sëñ xali te réew yépp nag la daan wàcc fu ne la daan dem sëñ Basiiru jégale nga nele mën na ci seere ku daan ànd nag moom di dem ci barab yu bari la ni ki noonu mën nañu ñëw ci lenn ci ay jikkoom la ca jiitu mooy pas-pasam am murid sadiq la woon sëñ Abdul Ahad moo ne ko xalil am murid nga yaakaar naa seere yépp nag seere doomi sëñ Tuubaa moo ci gën moo ci ëpp solo daana wax ne am naa ci sëñ Fallu pas-pas bu wér boo xam ne xam naa lu ma ko def loo ci doomu aadama mu defal ma ko da ci daa teg de man xam naa du ma kenn waaye am naa ci pas-pas ci sëñ Fallu pas-pas boo xam ne lu ma ko def loo mu defal ma ko loolu daana ko wax dégg naa muy wax ak ab daayira bi leen di wax ne leen képp ko bokk ci daayira bi garanté naa la di nga delluwaat Sénégal ci jàmm te dara du la dal te lii dara mënu koo dindi loolu day wane pas-pas bi amoon ci sëñ Tuubaa pas-pas bu dëgër bi amoon ci moom daa defoon am murit képp moo mën a taxaw wax loo xam ne dikkut te nam ko waxee ni lay defee te loolu dara du ko may lu dul pas-pas bu am ci sëñ Tuubaa te dëggal ko loolu nag moom amoon na ko ay jikkoom ku ñimoon ak jaamu yàlla la ku ci farlu la woon bu masaa nekk Tuubaa ku ne xam na ne ñu bari bu ñu ko bëgg a mas a gis jumaay Tuubaa lañ koy xaar fa lay jullee timis fa lay toog ba gee bu jullee dem ca barab bu sëñ Fallu ba jàkkaarloo moom toog fa nekk ci ay awraatam bu noppee ñu bari dañ ko fa daan fekk muy faj seen aajo bu noppee doo ko delluwaat këram ab waqafam daawul xëy mukk nuyu kenn te jàngul waqaf yi ba noppi lam ca teg ci ay xasaayit muqaddamatul xidma ak nooru daarayni ak jàllabatul maraaxib ak yu mel noonu doog a génn ko fonkoon alquran lool la ko fonkoon lool la daan ko dund daan ko dundal wut ay daara ñuy jàngale mu di ko jàng di ko jëfe xasida yi noonu la ci meloon wax naa ne léegi muqaddamatul xidma bi nga xam ne jàng na ko ba jàkkaarloo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàllabatul maraaxib jii ñu bari jiy dégg xissa bi Sëñ Abdul Qadir daan ko ñëwoon ci moom ne ko turu yàlla laa bëgg nga jox ma ko Sëñ Abdul Qadir ne ko waaw dégg naa ko mu ñëwaat fa Sëñ Abdul Qadir dugg ci biir génn jàllabatul maraaxib ne ko tur nga doon laaj mu ne ko waaw mu ne ko jëmm ngi nii loolu Sëñ Xalil la ko moom la woon diggam ak Sëñ Xalil la woon Sëñ Xalil moo nekkoon turu yàlla laa bëgg nga jox ma ko Sëñ Abdul Qadir génn jàllabatu ne ko aw tur nga doon laaj jëmm jaa ngi nii ne ko ajjuma ju jot na nga koy jàng ba bi mu fiy jógee Sëñ Xalil mosu koo tardé ajjuma ju jot mu jàng jàllabatul maraaxib loolu te loolu 1976 la woon diggam ak Sëñ Abdul Qadir xiyaamul layli muy taxaw guddi di naafile ñi ko xam ñépp wax nañ ne guddi gi moom bu fekkee daana ci nelaw bari wut ndax daana toog waxtaan ak nit ñi ba 3 heures 4 heures du matin nit ñi jàpp ne fatu nañ mu dem nekk ci ay naafila kon ku ñeme woon ak jaamu yàlla la waaye ku ko daan sellal la bokk na ci diggam ak murid yi maa ngi koy wax léegi dafa boole woon boppam ci murid yi ni ko sëñ Fallu defe woon nga xam ne moom ab taalibe bi la jàppe woon boppam moo taxoon pas-pasam bi nga xam ne amoon na ko ci sëñ Tuubaa dinaa ci nettali benn xissa sëñ Baara moom mook sëñ Jili ñëpp nettali nañ ma ko dañ daa masoon tawat ba mu xaw a metti soxna maar yóbbu ko ci benn sëriñ mu am xaalis bu mu leen laaj bis ba nga xam ne ci lañ war a delluwaat nee na soxna maar di am ku muy waxal ba ne ko sëñ Murtada di ñëw na sëñ Xalil ne ko dematuma fenn doomi sëñ Tuubaa dafa nekk keneen di ma faj doomi sëñ Tuubaa du ma ko wees doon ci beneen sëriñ te sëñ Murtada mii moo may faj loolu day wane ne pas-pasam diggante ak sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gii loolu moom amutoon ab yemukaayam bokk rek lii wane ak taalibe mooy ni mu defoon ay rakam ay magam def ko ay rakkam ay magam mu doon xool ci ñoom sëñ Tuubaa ay rakkam mu doon xool ci ñoom sëñ Tuubaa doon ab liggéeykat nag sëñ Siidim sëñ Abdul Qadir nee na ma ba mu nekkee Gabon dafaa nekkoon di daan dooleem di liggéey dafaa nekkoon di daan dooleem di liggéey comme ni ko taalibe yi di defe ba ndee ba nga xam ne yàlla dogal na itam li ne ci moom sëñ Fallu def ko ci moom nit ñi xam ko teewut muy dem di fekk doomu aadama yi di faj seen aajo ndax mission moo nekkoon ci biti moo waraloon mu daan génn di dem sanc ay daara yu bari ngir yar njaboot gi jàngal leen ak tarbiya leen fu mel ni Sange sëñ Ousmane mii may wax ne ma 1992 lañ ko tabax moom lañ ko sanc fu
fu mel ni Afe Jolof fu mel ni Géejéeji fu mel ni Ndindi ba ci Touba Bogo gii ay këram këri sëñ Fallou lañu woon magi sëñ Fallou yi day foo masaa dem kër sëñ Xalil fekk leen fa ndax da leen a bëggoon da leen a yërëmoon da leen doon toppatoo ngir jëmmi sëñ Fallou di leen xoole jëmmi sëñ Fallou këram yépp fu mel ni Gaar bu Ndaw fu mel ni Ndaam fu mel ni kër Ñang ba ci Ndindi fépp ay këri sëñ Fallou woon diggam ak Touba Bogo nag moom leneen la ndax wax naa ne sëñ Alhaaji Baara moo ko joxoon 2005 ginnaaw bi nga xamee ne jàmbaar ju tedd ji nga xam ne moom la sëñ Babacar doon waxtaane léegi muy sëriñ Jiilim sëñ Fallou nekkoon na fi ba dellu ci boroomam sëñ Alhaaji Baara jox ko dëkk bi moom itam mu taxaw ca taxawaay ba nga xam ne moom la magam ju baax joojee taxawoon bëggoon dëkk bi lool def fi liggéey yu am solo lam njëkkee mooy defaraat kër sëñ Fallou gi yeesalaat ko béréb bi nga xam ne màggal gi ñuy màggal fa la xëye woon fa la sëñ Fall dajale woon mag ñi sant leen gërëm leen ni leen bis ni ki tey li sëñ Touba bëggoon defal ngeen ko ku ci bayee na lekk defal ngeen sëñ Touba ak bëggam mag ñi fi nekkoon bëggug sëñ Touba képp lañ doon wër saa yu xëyee te xam bëggug sëñ Touba yombul yéen nag sëñ Touba moo leen joxuñ ak bëggam muy jumaa ji ngeen defaral ko ba mel ni mu ko bëggee kama qad kunta ta'mulu yaa qadima bihi unita fi daari naim loolu lañ mas a dégg sëñ Fallu képp kama qad kuntu ta'mulu yaa qadima ni mu ko bëggee laa la ko defale bërëb boobu sëñ Xalil moo ko defar muy fii ci biir kër sëñ Fallu gi yeesal jàkk ji jënd mukat yu bees tàq def ci forage bi paan na ay yoonu mu yëkkati xaalisu boppam defar ko niki noonu suñ mun jaay gi nii moo ma ko wax nee na jënd na juróom benn fukki làmp ci xaalisu boppam te ba mu koy jënd sëñ mu dane ko boo waxoon état bi defal loo ko ma ne ko musuma sàkku ci état dara du ma sàkku ci ñoom dara yëkkati xaalisu boppam jënd ci juróom benn fukki làmp jox ko mu ñëw def ko ci dëkk bépp ba mu daj loolu di liggéey bu am solo niki noonu itam amoon fi ay naal yu am solo bokkoon na ci daara jii ci ginnaaw jàkka ji xam ne centaine de millions la ci waroon a financé mu taxawal ko te dara taxut lu dul taalibe sëñ Touba yi fu ñu mën a nekk te Touba Bogo doy leen ñu indi leen fi ñu leen jàngal alxuraan di leen yar amoon mébétu defaraat hôpital bii ba andi na fi ay nit bañ seet ko ba waroon koo defaraat këram ngee ku fa dem xam ne dëkk bii ñu ko joxoon sëñ Xalil cofu ko ndax nam ko def ak lam fa naal ci ay bâtiment ku ne xam na ne millions yu baree bari la muy waral rek mooy dëkk bi ñor mu ko ñor daana wax ne lu ma am dinaa ko indi Bogo ku ma am dinaa ko indi Touba Bogo lu ma am dinaa ko fi def ku ma am dinaa ko fi indi loolu jàpp naa ne diggam ak Touba Bogo loolu lu am solo la bokk na ci ay jikkoom moom sëñ Xalil ku dëggu la woon wala yaqaafu fillaahi lawmata laa'im nit daawul rëy fi moom ba mu jomb laa waxuk dëgg waaye ku yaatu la woon ku ubbi ko la woon ku mën a kaf la woon waaye kenn du ko ñaaj ku amoon xëyba la ku amoon ak wegeel la koo xam ne fa mu war a tàmbalee fa mu war a yem la yem ab tab la woon boo xam ne daawul leen ci dara ñoom sëñ Basiru ñee daan ànd ak moom ci bitim réew xam nañ ne foofu la dàqoo doo joxe fuuf ci fii te bu masaa ñëw këram ku nekk da ko fa daan fekk ku ñëw mu faj sa aajo am na kuñ may nettali sëñ daara boo xam ne pàkk ba mu yor sëñ Xalil la ko jox moo ko tabaxal daara ja def de la ca war lépp yëkkati caabi ji jox am na kuñ may nettali koo xam ne neen li ko sëñ Xalil jox ci ab xaalis bi mu ko xoolee ëpp na fukki million te bi ñu xamante yàggut te kooko ci jàkk jumaay Tuubaa lañ daan daje muy ab jaam ko tub yàlla saa yu sëñ Xalil ñëwee jógee tukki bu ñëwee mu ñëw ci moom mu yëkkati ab lim jox ko neen li ma jox ëpp na fukki million am na koo xam ne dañ ko waroon a opéré opération ba di millions yu bari sëñ Xalil moo financé opération bépp ñu opéré ko ba mu àndaat ak sago yooyu yëpp la muy wane mooy tab bi mu nekkoon lu masaam bokk ak doomu aadama yi loolu jàpp naa ne ay jikko yu am solo la ci moom doonoon ko juboo ak i bokkam lool doonoon ko mën a taxawu ay taalibe dawul xeebal kenn aw xewam moo xam xewu tiis la wala muy xewu bànneex ku mas a am jafe-jafe ci taalibeem taxawu la ba la war sa digganteeg moom lépp mu def ko te loolu biir réew mi la woon ak bitim réew lépp suñu xel la ko daan def di jëmmi sëñ Tuubaa bokk na ci ay jikkoom mooy ko yaatu nun ñii dund nañ loolu boo masaa wax sëñ Xalil ba ne ko sëñ Fallu danaa la sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moo gën a yaatu boo ne ko njabootu sëñ Fallu mu la njabootu sëñ Tuubaa loolu la muy wane mooy yaatu gu mu yaatu woon ak yaatal gu mu yaataloon
ba xajal ñëpp ci boppam xajoo ñëpp ci boppam. loolu mbokk yi lu am solo la loo xam ne mënees na ko jàngat ci ay jikkoom. doonoon ku baax doonoon ku yéeme doonoon koo xam ne wax dëgg yàlla bi ñu ko ñàkkee xam nañ ne ñàkk nañ kilifa gu baax bi ñu ko ñàkkee xam nañ ne ñàkk nañ ko ñu daan taxaw bi ñu ko ñàkkee xam nañ ne ñàkk nañ koo xam ne. maanaam dafa am loo xam ne mën na si ko ñàkk wax digg ma waa kër Sëñ Fall. waaw da dale 92 bi ñu nekkee ci daara ji di bay ba 99 at mu ne saa suñu musaana bay ba pare fas yooyu dafa daan def waa kër Sëñ Fall waa kër Sëñ Fall am na ci yoo xam ne Sëñ Modou Bousso am na ci yoo xam ne Sëñ Abdou Fatah ñi tey waaw loolu seere na ndeysaan Sëñ Mbàkke wax lu am solo nee na diir bi ñu nekkee ci daara ji lépp 98 ba 90 ba 99 92 ba 99 ba nee na buñ masaa bay ba no fas yëpp da koy jël jox ko waa kër Sëñ Fallu addiya waxuma la joxe mbay mi waaye fas sax da ko daan joxe waale loolu day wane rek diggante bi nga xam ne amoon na ko ci diggante ak waa kër Sëñ Fallu yi mu doon jàmbaar daal jàmbaar joo xam ne ñëpp seer nañ ak jàmbaaram fii ci Touba Bogo nag ñun ñoo ko ñàkk waaye nag ñi ngi dalal xel bu baax a baax mbokk yi ci jàmbaaram ji nga xam ne moom moo ko wutu di Sëriñ Fallu mii Sëriñ Fallu lam ñu waxoon bañ fa demee rek daa waxoon ne lépp loo xam ne Sëñ Xalil daana ko ànd ak yéen fas naa koo àndi ak yéen fépp fu mu leen daan taxaw fas naa yéene di leen fa taxaw lépp lu ngeen nekk naa ko yëg dinaa ko nekk ak yéen gàmm gi ñu génn misaal la ci ñëw Touba Bogo ànd ko ak ñun màggal gii mën nañu li war ci màggal gi yëpp def na ko ànd ko ak mbokkam yu baax yi yëpp kon dañ koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba lépp lu waajuram ba tàmbali woon mu eggale ko ci sagoom ba naali boppam ba eggale ko maa ngi jégalu sang yi fi nekk yépp lépp lu jub ci waxtaane ñoo xam ne suñ borom la lépp lu ci dëng ñoo xam ne man mii la woon di ko doon waxtaane maa ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh